baatu salaf mooy les suivants mooy ñi topp ci ki ñuy tuddee Muhammad donc mooy saxaaba yi saxaaba yooyu nag duñu lenn lu dul ay sàcc ay conquérant ak ay jàppkatu jaam. mbokk yi gis ngeen kémit yi ñi gën a sànku gën a réer ci xeet wi ci lañ bokk. li ma ci gën a metti nag mooy boo dégloo vidéo bi dafay mel ni kuy dal ci kaw salafiste yi di wax ni salafiste yi ay nit lu bon lañ nangam sàngam waaye salafiste yi dëgg-dëgg taxuñ koo jóg yeneen moo ko tax a jóg ak diine l'islam léegi nag foog mu jaar ci saxaaba yi dégg ngeen wax yi ñaaw yi mu wax saxaaba yi. te li ma ci gën a metti mooy vidéo bi bañ ma ko envoyé ma dem ci compte bi ci benn turu Anta Fall ba ma fa demee dama gis muy promouvoir di yëkkati Serigne Touba ak ñoom Cheikh Anta Diop di wane ni ay africain yi lañ war a topp. gis nga ñi diine l'islam moo leen tax a jóg diine l'islam lañ bañ te li ñuy wax nii mooy lu gën a tuuti ci liñ gëm qad badatil bagdaa min afwahihim wa ma tuxfi suduruhum akbar lii la yàlla di wax ni li ñuy feeñal ci seen gémmiñ yi ci mbonte luñ nëbb ci seen xol yi moo ko ëpp. defoon naa ci ay vidéo yàgg na mooy kémit yi nga xam ne nit yi yées bon diine ji leen gën a déranger nag donte ne gëmuñ benn diine du christianisme du judaïsme du musulmanisme mais islam diine jullit ñi moo leen gën a déranger gën leen sonal. léegi nag boo dégloo muy gottee ak saxaaba yi di wax yi ñaaw yi ci saxaaba yi wax ji mu ngi tàmbalee ci kaw muy dal ci kaw salafiste yi jóge ci salafiste yi dal ci kaw saxaaba yi xoolal li mu wax saxaaba yi te Serigne Touba moom mu dem moo tax mbokk yi nañ ci yeewu. gis nga dañuy utiliser Serigne Touba di utiliser ñoom Cheikh Anta mais gëmuñu leen islam lañ bëgg a xeex. léegi nag comme que nit ñi dañoo xaw a nekk ay nit yoo xam ne yenn say dañuy demee émotion ak yooyu léegi dañuy xool magi réew mi ñu leen di promouvoir su ko defee ñenn ñi nekk ci tariqa yi di leen jàppale fekk yoo yenent bi la ñuy xeex diine l'islam lañuy xeex yenent bi lañ bañ saxaaba yi. Serigne Touba moomu muy promouvoir Serigne Touba ko naw la woon saxaaba yi la Serigne Touba ko naw la woon yenent bi la ba tuddee boppam xaadimu rasulillah liggéey ju am solo ci l'islam musul gëm lii ngeen gëm àndut ak yéen bokkoo leen pas-pas. léegi nag beneen ba ca topp mooy dafa bëri ay manipulation dafay dal ci kaw salafiste yi su ko defee ñenn ci nitu tariqa yi ñëw jàppale ko mu ñu àndandoo dal ci kaw salafiste yi bu ñu jógee ci loolu léegi nag mu wëlbatiku xeex l'islam. moo tax ku ci yeewut dinañ la manipuler xeetu manipuler yoo xam ne wallahi azim di nga wéet mat sa baaraam rëcc. kémit nee naa la juif moo ma gënal kémit chrétien moo ma gënal kémit. beneen ba ca topp gis nga diine yooyu ay adayaan lañ yoo xam ne yi fi nekkoon la bàyyi ko suñ borom wàcc ay yenant. moo tax ab jullit dagan na ci moom mu takk ci chrétien dagan na ci moom mu takk juif waaye daganul ci moom mu takk kémit. kémit nekkul ci benn diine boo xam ne suñu borom reconnaître nañ ko. commencé nañ bari ci réew mi nag dañ koy jaaree ci làkku wolof wala làkku pulaar di gëm la nit ñi dañoo war a dellu suñu làkk ñun dañoo gëm suñu làkk di ci dellu man damay bind ci wolof am na ay téere yi ma bind ci wolof. dañoo gëm suñu làkk gëm suñu culture waaye dañoo am pas-pas am diine dañoo gëm suñuy aada waaye lépp aada ju waroog suñu diine dañ fay bàyyi aada ji topp suñu diine. moo tax boo yi nii ci ay manipulation lañ nekk ñu ngi commencé sànq ñenn ñi nag. léegi nag li ñuy def mooy mere mag duma xale ñoom loolu la ñuy def seen uslub mooy dañuy mere mag yenent bi la ñuy mere ak diine l'islam. léegi nag jaaree ko léegi nag pour balaa ñoo jot ci yenent bi dañuy jaar saxaaba yi gottee ak saxaaba yi wax leen lu ñaaw saxaaba yi nga xam ne suñu borom gërëm na leen. laqad radiyallahu anil mu'minin iz yubayi'unaka tahta as-sajara minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahba wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila was-sabiquna al-awwalun minal muhajirin wal ansar saxaaba yi suñu borom daf leen tagg ci alquran yëkkati leen seen dayo foo ko nante wees na ko. Serigne Touba ak ku mel ni moom dañoo fonk saxaaba yi suñu mag ñu baax ñi dañoo fonkoon saxaaba yi fonk yenent bi yow nga ñëw di leen mbubboo bëggal gottee ak ñooñu dañuy xam ne da ngay nar ci ay tappale ak caaxaan nga nekk ku yeewul nag ñu yóbbaale la seen tappale ak seen caaxaan yi. lii la Seydina Ali doon wax ci li Cherif Rida dajale ci Nahjul Balaaga mooy kalimatu haqqin yuraadu bihaal baatil kaddu dëgg goo xam ne neen moo làqu ci ginnaaw. bu ñuy wax dañuy mel ni ku lay dañuy woote panafricanisme di la gëmloo sa bopp di la gëmloo suñu maam yi nangam sangam fekk or que demeewut noonu ci seen diine kémitisme bi ci lañ lay woo diine l'islam la ñuy xeex. moo tax ku ci yeewul dañ la sànq dañuy jàpp ne am nañ xam-xam wala yeewu nañ fekk ñoo gën a réer ba noppi nuur ci seen biir réer gi réer ci seen biir réer gi te duñ xam ne sax réer nañ. yal nañ yàlla musal ci xeetu pas-pas yi ni mel. wasalaamu aleykum wa rahmatullah.